salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 leen nii seen émission waxtaan na ni ñu ko defee saa su ne tey nag dañu ñëw ci actualité làmb gis ngeen xew-xew yi fii xew jamono ji diggante kii di Modou Lo ak Siteu ñaar ñooñu ku leen xam ne ku leen gis xam ne ay nitu mbooloo lañ yàlla dénk ne leen looy wër ci mbër ci bari mbooloo ci ñaar ñooñu la fekk baax kon nag ñu ñaan làmb ji nii ñu koy doxal ni mu jaar lépp ci dal ak jàmm ba benn ayib bañ cee am wala benn jafe-jafe bañ cee am waaye nag soo gisee ñu xaw ci waxtaan tuuti rek dañu bëgg wax ci actualité bi ne kii di Modou Lo suñ nee tey mooy favori la ko waral mooy li mu nekk ne roi des arènes ak it mu aay lool nag ci gone yi amit yàlla dimbali ko mu xam làmb xamit adversaire mi seeni point faible fi mu leen di jaar waaye nag bu ñu jógee ci loolu Siteu tamit ku ko xam-xam ne gone gu xarañ la damay fàttaliku bi ma mujjee làmb fële ca stade Léopold Sédar Senghor Siteu da doon bëree jour boobu Modou Lo war a bëree ak kii di Gris Bordeaux ma gis ko mu bëri daw ñëw ba ci suufu tànki Modou Lo yi mu jaar ci ndax bëgg jël liñ naan référence ci kii di Modou Lo moo lay wan ne làmb dafay dox moo dox ba daje am Modou Lo ak Siteu waaye lépp mu tënku rek ci ñoom ñaar mu wóor na ne ñu bari ñu ngi doon wax complot la làmb ji parce que làmb ji boo xoolee ni mu demee ak ku ci nekk jéemul dugg fenn ci sa moroom wala am lu mu ciy wax lépp dañoo defoon ne ñoom ñaar dañuy complot la rek comme ni ko gars yi boole waaye nag làmb ji surprise yu bari mën na ci am dama leen ci jox ay firnde yu wër kii di Siteu dafa am benn caay-caay bu ne ci moom Siteu du taxaw ci làmb bu ko xam-xam ne làmbam moom day bouger rek ba pare day cof ñëw taxaw mais làmb ji dina wuute ak làmb yu mu doon bëre parce que dafay bëre ki nga xamante ne mooy roi des arènes Modou am caay-caay gu doy waar caay-caay booy wër ci Modou Lo rek mi ngi ci Siteu te Siteu it dafa nekk koo xamante ne dafa xaw a naqaree bëreel parce que lu tax gone la mais dafa am avenir u làmb am fu mu jëm te nag luy am ci làmb ji ëllëg ci diggante Siteu ak Modou Lo bu mu leen bett parce que Siteu nag dafa am yoon wu mu tracé bëgg fa jëm ponkal yii di bëre yépp ku ci ne soxla nga Siteu te xam naa ne ab Siteu foofu la visé Siteu jël na roi des arènes loolu mën naa nekk de attendez-vous que mu mën a nekk wala ngeen dégg ko wala mu mën a nekk ngeen gis ko lu ne nag mën na ci nekk dégg naa nag ku ci nekk mi ngi def ay prononciation ku ne ñii di wax naan waaw Siteu Modou Lo xajul ci moom Siteu day fooy làmb ji Modou Lo buñ ne déedéet yéen a ngi nax seen bopp yéen ñiy xalaat loolu Siteu du mbërum bu ñuy saax-saaxe jamono ji surtout ku ko gis ak formam bi mu yor ni jamono ji dafa jël làmb ji au sérieux nit ñi nag ñi ngi naan est-ce que Modou tamit jël na làmb ji au sérieux ñoom ñaar ñëpp jël nañ làmb ji au sérieux mais nag ki gën man bu ma dee jox favori joxuma ko Modou Lo dangeen ma laaj lan moo ko waral xam nga tax Modou dafa am ci carrière làmb fu mu ci toll li muy yóotoo nekkatul di d'accord dina yóotu pour ki eggali làmb moom jeex du am ci déedéet làmb tëddewut noonu léegi naa nag ñi nga xamante ne yàlla dimbali leen ñuy nekk di reporter ak ñi nga xam ne ñoom ñoo def yenn diagnostic yi di ku ci nekk di wax ci affaire Modou Lo nii déedéet mën ngeen a juum xam nga fu ngeen di juumee mooy lan Modou ci carrière làmbam daf ci am fu mu ci débuté mais dafa am ñaar ñu ko daan ci làmb kenn ki kan la du Balla Gaye 2 fois kenn ki mooy Bombardier jour bi muy bëreeg Bombardier dama fa nekkoon bokkoon naa ci ñi ko yoroon man Modou yor naa ko 3 at yàlla dogal na loolu ma yor ay cumbukaayam ak yenn affaire yàlla boole ma ci woon waaye bi ñuy liggéey loolu dafa am lu ko waraloon bi muy bëreeg Bombardier dañu waxtaan ma ne ko Modou mu ne ma ne ko su ma soñoon làmb bi dañ koy annulé mu ne ma déedéet man bu ma xësee jël làmb du ma dellooti ginnaaw loolu Modou ñëpp xam nañ ko ci Modou bu ñu ko doon booleeg làmb yi bëri yëpp ci àdduna bu xasee engagé wu ba ne day bëre du dellu ginnaaw Modou du kuy dellu ginnaaw ci làmb
mais par rapport ak bu njëkk boo loolu ak léegi bokkul ñii ay ndaw lañ ñu nàmm nag ci làmb ñoom it bëgg làmb dab leen ci yu bari ñu bëgg am fenn fu ñu yegg ci làmb muy Siteu mii tey biñ koy booleeg Ama Baldé dafa am lu ma waxoon ñu ci bari di woo nañ ma ci ma ne leen làmb ji dina uuteeg ak làmb yi Modou mas a bëri ndax lii ma gis nii booy bi di ko waxe ak ni mu koy doxe ah dina am lu leen bett bii nag contraire bi laa leen di indil xam nga tax ma leen di indil contraire bi mooy lan li woon Ama Baldé du Siteu mbër mu xarañ la mbër mu muus la te léegi Siteu nekkatul xale dafa commencé màgg ci làmb am ci expérience ndax mi ngi commencé di bëreeg mag ñi ku bëreeg Balla Gaye bëreeg yenn mbër yi da nga xam ne kii déggal kii di bëreeg ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ba yooyu da ngay dem bëri du yàggee expérience bi day ñëw ci làmb Siteu nag dafa commencé am expérience ci làmb te nag ngeen def très attention ci moom lii ma gis nii xel teey na du ma leen wax nag parce que xam naa ñu bari dañuy toog di xaar bu ma wax ci kuy daan ak kuy déedéet kuy daan yàlla moo ko xam waaye nag suñu diagnostic ak suñu xalaat mën nañ ko joxe pour nit ñi am fu mu leen yóbbu pour bu ëllëgee mais làmb ji làmb la joo xamante ne ñii ñëwaat ñëpp mën nañ ci jël référence man maa leen ko wax du lu ñuy fowe làmb ji du lu ñuy fowe dama leen daan jox ay jour ne buñ ñëwaatee ca làmb ji buñ ca yeggee ma wax leen nan la làmb ji demee ak na nuy den mais bii du ma leen jox jour déedéet xam nga tax du ma leen jox jour parce que làmb ji dafa am ay complications yu ma ci gis man wax na xam naa ci li tax ma wax leen ko ku yor Modou Lo ñetti at muy bëre di dem làmb ma xam li ci Modou Lo ak la koy indi ci làmb tey mën naa leen jox beneen faveur boo xamante ne ci Siteu laa koy teg bu yóbboo nag ngeen wax lu leen neex mais tey damay jox faveur bi yéen jox ngeen ko Modou Lo mais man faveur bi dama koy jox Siteu ci benn point Siteu dafa amaat beneen relève bu mu indi te nag mu jël atu bi féetewu ko jox ko Modou Lo moom lu ñu wax mu ne moom def moom làmb ji moom moo ko moom noonu la mbër di mel mbër day sooy bëri ci làmb wala ngay dem ci làmb da nga war a jox favori bi yëpp sa bopp kuy dem ci làmb nee na damay dégg ñu naan koy dem ci làmb di wàq da ngay bàyyi déedéet bokkul Siteu mi ku ko xool xam ne dafa fitam la indaale ci làmb ji te nag ku wóolu boppam la te nag loolu laa gëm ci làmb nit day wóolu boppam nit day gëm boppam ci lépp nag su ngeen xoolee làmb ji xew le 17 bi làmb Sonko beeg gaa yi da leen a ndërmeel gis nga rek daa wóolu boppam bi muy ñëw xam nga kii wóolu sa bopp mooy damay dem ak sama coalition sama kii parti seul moo ko may lim am moom loolu laa gisoon nag ci làmb ji war nag favori yi ngeen di joxe ak yi may dégg ngeen koy wax ci Modou Lo dama ko xam bu ma neexee ma wax loo xamante ne tey jii yéen mais bu leen juum nag lépp xaj na ci su ma paree ci Siteu daanaka ci Modou Lo bi laay tëjee mooy may wax leen ne leen li may ñaan balaa may tëj ci Modou Lo nañ ko def fair play ndaw ñu nañ def ci parce que ñaari mbër yiy daje dañoo yor mbooloo Parcelles ak kii di jàmm gën ma xam jàmm gën bu baax liggéey fa yaroo fa xam fa ñu bari waa jàmm gën du ñu ñeexu ñebbe kenn te duñ baal kenn lu ne mën na fa xew nag mais dañuy ñaan ngeen def fair play làmb la ñi tax ngeen di dem ca làmb ji war a tax ngeen di xeex diglawuñ kenn xeex Modou Lo ku ko xam-xam ne ni moom du digal kenn ci xeex te toujours fair play lay woote am na mbooloo nag mais lu muy am mbooloo chaque jour da nga koy dégg muy ñaan ñëpp ñu dem ci dal ñibbisi ci dal parce que loolu mooy làmb ñoom ñaar dañuy mayante xaalis bu ñu jugee fii bu ëllëgee dañ leen di joxaat beneen làmb ñu bëri ko yéen ñi nga xamante ne yéen a fay dem nag dafa histoire wala ngeen fay xeex wala dafa indi kii lu fay metti seen kaw lay mujje ñoom duñ paree dañuy jël seeni millions dem lekk ko tëdd fële ànd ak seeni soxna yéen nag yéen a ciy subir balaa loolu da leen ci fekk nag ngeen ñëw ci làmb ji ak dal ak jàmm
seetaan que le meilleur gagne ki gagné suñ paree nag kañ gagné mu defar waat dem xool keneen waaye nag dem ci làmb ku ci nekk di indi ay violence xeex yeeg accident yeeg yu ne mën cee arrivé nañ ko éviter bu baax a baax waaye nag ngeen waxtaan ak yéen ñi nga xamante ne yéen a yor seen i ci ngeen waxtaan ak seen i supporters ba nga xamante ne ku ci nekk booy jug nga xam la fa yóbbu te xam ne mën nañ maa daan mën naa daanit lu ne mën na nekk ñu ñaanal nag que le meilleur gagne te ka ciy gañe it mu xam ne tey moom la yàlla jox ndam ka ci perte it mu xam ne tey yàlla moom la jox defet fi may tëjee ci Modou Lo mooy fii moom mën naa cee am sañ-sañu wax ci Modou dama ko xam Modou dafay mbër mu xarañ Modou du xeeb mbër loolu laa bëgg ngeen xam ko tey Modou du xeeb benn mbër te làmbam da koy jël au sérieux bala nga koy xam Modou jour bi mu signé contrat bi lay jàpp ne moom mi ngi ci combat bu mag ku mënti doon la ñépp nag préparation chaque jour Modou nelawam bariwul man xam naa ko jour bi mu waree bëre 6 heures du matin lay yeew te bu yeewoo Modou du lekk dara lu dul benn banaana dama leen koy met chaque làmb nag man maa leen ko te ñi may waxal xam nañ ko benn banaana lay utiliser ba làmb ji jeex mu doog a lekkaat loolu nag bëgg naa koo laaj docteur yi lan moo ko waral ak yéen ñi nga xamante ne yéen am xam-xam ci loolu lan moo tax moom bu xëyee du lekk dara man li ma leen wax masuma ko gis bokk te nekk naa ak moom 3 at te si wetam laay nekk te bokkoon naa ci ñi mu njëkk gënoon a wóolu ci wetam saa bu ngeen masaan gis bi may ànd ak moom Modou Lo bu mu nekkee su ma ne maa ngi ne ci kanamu oto bi mu ne ci ginnaaw gàllaaj yi mu gën a wóolu sama loxo la daan tege yi ma ko daan jox yi gën a wóor maa ko daan yore te ci man la nekkoon te it bokk naa ci li ma ko daan defaral ay gàllaajam yu mujj yi man mii maa ko daan defar te maa ko yoroon kon su ma leen waxee lii ci Modou am naa lu ma bari lu ma xam ci moom ma xam ko nag ci yar ci jox respect adversaire am dafa yaru Modou yaru na mën naa jox cër adversaire am te du tricher ci làmb du ci tricher beneen bi nag mooy Modou dafa nekk koo xamante ni chaque jour mi ngi ci forme saa foo ko fekk ci làmb gis nga da koy foyee sax ba buy dem xaritam yi muy àndale yooyu li muy def yëpp di ko test da koy test ci ñoom xam nga tax mu koy test ci ñoom chaque jour day bëgg a wan ne moom mi ngi ci forme te du foyee làmb Modou bu waree bëre buñ ko diir bi ñu koy jox làmb ji mën naa toog diir bu yu yàgg doo ko gis ci mbedd doo ko gis ci yu ñàkk mas ngeen toog feet ngeen gis soirée Modou Lo wala yu ñàkk fayda yu Modou Lo du ngeen ko ci gis parce que lu tax dafa gëm li mu nekk te daf ko bëgg te it ko am taalibi la su ngeen gisee nag léegi dafa am beneen facette bu mu yëw gis naa leen yéen ñëpp ngeen di laaj lu tax Modou jël facette boobu du takk gàllaaj du takk ni billaahi laa leen di wax masu koo bëgg te lu ma xam la takk gi yëpp nag lu ko nit masaat jox bu far ci mbedd bi sax nga jox ko da koy dugal ci kii bi mais du lu mu woon gëm parce que dafa yarawu ci bërëb boo xamee muy ñi nga xamante ne ñooy taalibe cheikh yi yàlla daf leen dimbali macha allah yàlla dimbali leen course lañ ëpp li ñuy utiliser man de billaahi li ma ëppoon li ma daan utiliser teg moom bokkoon na ci course ak ñaan te mag ñi ñoo ko daan jox loolu wala nag làmb ji dina nekk làmb surprise yu bari ngeen xam ko ngeen xaar ci loolu ci Modou Lo suy ñëw am na beneen facette bu bees boo xam ne maa leen koy jox rendez-vous ci jour bi balaa ñuy sëgg ma jox leen facette boobu te moom lay indi ci Siteu kon nag attendez-vous le jour J incha allah.